Ya Mustafa, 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 ya Mustafa. Biya. Chérie, je t'aime, chérie, je t'adore. Oh, mani. Buuraatul diin. Pas nga sa kanam. Boy bi. Salaam. Boy na nga def. maa ngi ci jàmm. Ay sama boy bi. mais maa ngi jéggal lu xawoon de. Loolu de boy lu waroon am fekk na ay mag moom muñ toogee dañaa war di waxante dëgg. waaw surtout si weeru koor. waa dëgg la wax nga waxi mag de. doom loolu nag ñaawlu ma ko de. def nga ko amoon meroon naa nag ndax client yi gedd dem waaye ñaawlu ma ko de. ndax imagine ñu woor ba digg koor ay magum jëm toog fii kii di fen kii di ko delloo loolu ñaaw na torop mais mbaa yaa ngi góorgóorlu waaw maa ngi ci jàmm. waaw booy yow li nga takk sa nopp yi moom taxi kay bu daggee da nga koy sànni te jënd yeneen non da nga juum de lii ay airpod la moo xew léegi. poti lan c'est airpod. booy mi ngay wax de yaa ngi déglu lu la mag nag booy yéet ay booy yaay kàccoor de mbaa yaa ngi réglé sa bopp rek ba commencé ko kii xale yi ko def de wóorul de day indi tële waxul de dégg nga booy yow moom booy bu baax nga tey looy laal nag tey moom dama woor moom. da ngaa woor tey soo waajee bari jom de. Keita namm naa la bàcc ñëw bàcc ay waay Keita ba nga waa réew ma. bàcc yaa bon bàcc yaa bon Keita ñëw Dakar rek tax nga ba réew ma. yónnee naa ku ne bind naa leetar billaay nee na man bàcc Penda ñëw. Ndiaye heure bu ne ana Keita ma ne ko Keita ba mu la biiralee coow la bari ci dëkk boobu ba léegi Keita kenn xamul fu mu jaar. bàcc xanaa gisoo xale bi bàcc mënoo nekk nii te wàññi sa dofe gi Oh, mani. Buuraatul diin. waaw yow kay njaboot gi na nga leen war a nemmeeku. njaboot gan loolu dëkk ba la du ko yemale dëkk ba loo ko indee fii billaay Keita mooy wëyu xale de. sama sutura de Penda Ndiaye topp xuraan yi ngay toj rek. waaw topp la rek. topp ma rek ñi ma toppoon bëri na nag Penda Ndiaye ñi ma toppoon bëri na de bàyyil mu ne du bàyyi. ba ci sa bàjjen nay marem sax war na ma de war na ma nay marem waaye comme boo ko biiree yow laa ñu rus nag yow Billaay boo ko biiree yow naa ko de waaye ñëw naa la. bàcc maa la raw Keita nii nga def. nii laa def bàcc ñëw bàcc mbaar mi dafa yolom baax na. yolom na lool ku ne yónni naa fa ndaw nan nañ ma wol bàcc tudd Njaay yàlla gis nga na ma ne. waaw am doomu biiral du problème gis nga sa 200 yi ngay faral di téeméer des fois nga yónnee dëkk ba. bàcc booy da ngaa jëm waxi kii bàcc sa doom la. bàcc na wax ji jeex ndayam nag waa man dama lay man wax ni na rek. wax ji jeex waxi Penda Njaay de Keita man nanu lem ndayam teg ko nële waa Keita ba du ma ñëwee fii di sa doom nday du ma la wax. léegi loo fi ne waxi mënoo bàyyi bi yow ñaata yoon nga fi biiral bàcc Ya Mustafa, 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 ya Mustafa.